ah poste bi mooy dagg sama xol bi. Mimi Touré moo ko def tata Mimi allah yaa jib tata Mimi nag yàpp nga ñu yàpp nga ñu nag ñun sénégalais yi wax dëgg fa yàlla kenn waxula dëgg. am nga 2 minutes tata Mimi am nga allah yaa jib merci beaucoup. bi ma gisee poste bii nga def maanaam gàcce gi ma àndal man sama bopp personnellement dama am gàcce dama rus parce que yow danga ñoo yab Macky Sall yabuñu yow yaa ñu yab finalement dangaa génn bind tey jii mercredi 26 février nga ne la communication actuelle de Macky Sall est une véritable provocation à la mémoire des 80 jeunes sénégalais morts sous son régime. Sans compter les scandales financiers que les Sénégalais découvrent quotidiennement. La voix de l'Afrique ne saurait être portée par Macky Sall qui doit rendre compte et qui est unique. Allah ajimiya ko bind maa ko liir ñu la demee. damay ñëw puisque dañ ne la communication actuelle c'est-à-dire dañu boole lépp lu Macky Sall def comme communication damay ñëw maintenant ci les communications de Macky Sall. Il a fait une déclaration suite bi mu déggee ay nangam Trump wax ne dindi na det aide yi mu doon jox Sénégal nangam ak nangam Afrique et cetera happy birthday joyeux Noël mu génn wax ne Sénégal Afrique nangam mérité wuñ nangam continue di jël ay aide dañu war a dem nangam en fait def ci moom communication mu bind it ne en compagnie de collègues anciens chefs d'État africains j'ai rencontré le 25 février 2025 blablabla Cap Town blablabla président G20 blablabla xam naa fii problème bi nekk mooy ensemble nous plaidons pour un allègement global de la dette africaine afin de favoriser les conditions d'une relance économique du continent. xam naa foofu la problème bi ne ci yow mais ñun suñ Sénégalais ñun suñ problème mu ngi ci yow ci sa poste bi te fi laay ñëw tout à l'heure mais avant loolu damay ñëw wane sama naqar ci avant tout sax damay remercier Macky Sall waaw ndax moom da def na li mu war a def. gis na kuy fonto sénégalais yi ci ay affaire dama leen di jox aide ak dama leen di jox ay nangam ak nangam mu génn wax ci li mu war a wax donte mooy ki gën a yées ci lu Sénégal ma sa xam comme président mooy ki gën a yées ci président ci Sénégal mooy ki nga xam ne si buñ na àdduna yàlla bu ma joxoon daraja na ma am nga droit rey benn nit ci Sénégal ci àdduna benn nit kese na ma am nga droit rey ko dara du la ci fekk moom Macky Sall laay rey man ay sur cette question def na li mu war a def comme tout Sénégalais. Il a le droit et le devoir comme ancien chef d'État de défendre le Sénégal bu ngi see ku leen di kokkale ka kakkee ka ñëpp pamti beneen bi ci des mooy it lim nekk moom war na cee mën a ne comme yéen la yàlla jox pouvoir ngeen teg Macky Sall ci raay ngeen bàyyi ko muy xuutali ci réew mi ci àdduna bi fu na mu dem fa jëli avion ko defi cocktail bay tala dajaleeg ay chef de l'État ba naan day lijjanti la dette africaine bu ko amee yéene ko may kon Macky yabuñu yéen ñu yab enfin bref damay ñu ci sa poste bi ak fan nga yabee Sénégalais yi ndax tata Mimi boo ne la communication actuelle est une véritable provocation à la mémoire des 80 jeunes Sénégalais morts sous son régime Macky Sall yabuñu yaa ñu yàpp finalement ndax bu fekkee 87 personnes dañoo dee nga jël ko xeebal ñu ko arrondiral ñu ko ba 87 86 la woon récemment am na ku ci faatu mooy ki jëloon bal bi Diourbel te finalement mu mujj faatu muy 87 nga jëlal ñu 87 morts nga yow en tant que fi nga toll ci dayoo ak fi nga toll ci gouvernement bi ni ñu toll nga
zaroon ndiiral ñu ko ba 80 finalement man damay jàpp ne Macky yebu ñu yow mii yaa ñu yab. Mimi yi nga cet épisode là bi Sénégal dund yéen homme politique da ngeen ci am une ngandi dofi responsabilité et avoir une grande responsabilité sur ces questions. Mooy ji ma am toutes les informations yi nekk autour de scandale financier, les morts, la justice, les taf yëngal yi nga xam ci gouvernement bi fi jàll ma fi nekkoon. Bu fekkoon ne yow mat nga li nga doon en tant que politicien ou politicienne, je devrais dire, ak posture bi nga am ci gouvernement bi ak li nga xam ci yaakaar gi ñu am ci yéen, muy yéen ñëpp muy yow ak ñoom ñëpp ñuy jiite waru leen a yam rek ci xam le nombre exact des victimes de Macky Sall. Vous devez connaître et leurs noms, les noms de leurs parents, fi ñu dëkk, circonstances yi ñu leen rayé. Vous avez déjà eu 10 mois pour élucider tout ça. Donc rendre gu leen justice sax waroon ngeen au moins xam le minimum d'informations pour le respect de ces morts, pour le respect de ces victimes. war a xam seeni tur, seeni sant, seeni date de naissance, fu ñuy dëkk, circonstances yi leen rayé, war a xam sax exactement la localisation exacte fi ñu rendre la fi ñu leen boome, pour dans l'avenir des statuts pour honorer leur mémoire, pour nangam ak nangam ñoom ñëpp A ba Z. nga ne yooyu yaay dangaa jëlal ñu suñu 87 morts yi ñuy jooy ba léegi noppeeguñ ko, góomu xol yi nekk fii ñuy bëgg ko rendre justice, nga jël ko arrondiral ñu ko yow ba 80. J'espère que boo gisee sama vidéo da nga dem def la modification de votre poste ou suppression totale de votre poste te bindaat ko bind 87 morts sous son régime moom Macky Sall. Macky nag moom mi ngi def li mu war a def na li muy def, mi ngi dundam àjjana. Yéen nag la ñuy laaj ndax yéen a ngi def li ngeen war a def, ndax posture bi nga nekk fii ne nii war ngaa mën a bokk ci ñuy gësam justice bi, war ngaa mën a bokk ci ñuy gësam le ministre de la justice na ko reddition des comptes na gaaw, moor yi na gaaw, nañ gaaw dindi loi d'amnistie bi. Gisaguñ na nga def ci poste, du déclaration, du génn, du sorti, du naqarlu. te la fameuse phrase va revenir tout le temps. Mais gisee sax nga bind 80 jeunes sénégalais morts sous son régime ci laa ne ñi dee rek ñoo perte, te mooy lii am ci commentaire yi moo ci ëpp ci commentaire yi, ñi dee rek ñoo perte. Parce que man amatuma yaakaar ci ne sax Macky Sall ak ñi nekkoon les malfaiteurs ñoom Antoine ak ci réew mi doxi seeni soxla nu mu leen neex, kenn inquiété wu leen. Ismaïla Madior Fall ak ñoom Aïssata Tall Sall ñi ngi nekk xoolal, Aïssata Tall Sall mi ngi gën a jekk, Ismaïla mi ngi ci donkaasi gi, Macky Sall gi wër àdduna bi di duggi avion ko yéeg a ko wàcc, ay doomam nekk ci donkaasi gi. ña deewoon seen famille ba léegi ñu ngi jaaxle, xamaguñ seen dossiers yi seeni doom fuñ toll. lii day bëgg ëpp. tooñ nga ñu nag 80 yi bay ba nga gaaw koo dindi, du 80 87 la, ak ñi nga xam ne gisuñu leen ak ñeneen sans compter les blessés ñi pattal seeni tànk, ñii seeni bët, ñii seeni loxo, ak ñi ci yàqule ñépp ngi jël ko arrondir ko ba 80. yaa bon Mimi.